xale bu jigéen bi si loo nekk baa yaa ngi si jàmm. waa maa ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah di sant yàlla bu baax nag waa yow tamit mbaa yaa ngi ci jàmm. man maa ngi si jàmm maa ngi si jàmm mais xale bu jigéen bi yow na nga rafet. ah jërëjëf waay. fan nga jëm nii Kaolack. waa Kaolack di laa jëm ak naaj bu tàng bii j'espère que yow tamit toppoo ma ba Kaolack rek. waaw Kaolack la jëm mais ba ma nekkee xale ba léegi États-Unis laa nekkoon. après dama dem jàngi Europe dem naa France dem naa Italie Allemagne Belgique après sax dem naa Chine. instant yi nii sax dama bëgg dem ay Moscou ay Belgique pour xooli quoi xam nga rek dem taxawaalu tuuti quoi. instant yi nag maa ngi wër Afrique quoi xam nga comme Bamako xam nga Côte d'Ivoire Cameroun xam nga et cetera et cetera. yow daal mën nañoo wax wër nga àdduna bi yépp ba mu daj mën nañoo wax tamit ni géographie bi xam nga ko de. waaw waaw xoolal fàtte naa sax géographie boobu ngay wax noonu def naa fa fukki at yàgg naa fa ci capitale bi laa nekkoon. yow daal fen rekk ngay def li ngay wax dara amu ci ni ngay nooyee noonu ngay fenee. taxawal yéen nag bëgg naa ngeen abonné ci vidéo bi abonné leen waay ndax ñu mën a sawar ci vidéo yi waaw kay nag